aousubillahi mina seytaani rajimi bisimillahi rahmaani rahimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñëw leen di siyaar waaye mën a nekk rek di la ñaanal gudd fan ak wér di ko sàkku ci yéen rawatina yéen waa Asrar TV Kimyaawul Asrar ba tey Matlabu Sifaay ba tey ñu ñëpp nga ci biir ak ñeneen ñi mën tudd ñëw leen siyaar baax a baax di leen ñaanal ci korité ba ci suba sa gii lan demee korité wala lan demee tabaski sax laa bëgg a wax di leen ñaanal gudd fan ak wér di rafetlu seen taxawaay ak mboolem ñeneen ñi àndal ñëpp rek mënuma wax ñëpp waaye bari na te yaatu na ak sama waa pinc kon tey damay waxtaan ci doomu aadama rek yàlla dafa teral doomu aadama bind ko yàlla tamit amut lu gën a màgg doomu aadama moo tax mu ne wala xadd karam naa bani aadama dam ko waxee rek lañ wax ji jeex andiwaat boo xam ne loolu doy yem ci rek mu doy moom suñ borom waaye mu andiwaat yàlla muhammadu rasulullah mi ngën ki mbindeef muy doomu aadama kon doomu aadama moom fu waaye mën a nekk rek da nga ko war a teral rawatina nag adduna bi ni mu jaxasoo léegi nañ teralante sàngante ay sutura ndax ku amut ayib amut waaye nit ki day sàng sutura moroomam sàng sutura jaamu yàlla bi waaye lu wax rek wala lu ñuy def rek nga xëy génne ko ca fañ ko war a génnee naam nag am na yoo xam ne jar na génne ngir yar nit ki waaye yu ci ëpp nuñ koy defee demul noonu jarul génne kon doomu aadama yàlla da ko teral ginnaaw bi mu ko teralee pare nag yow mi nekk doomu aadama comme sa morom teral sa morom bu ko defee yàlla fay la kon nañ fokkante wóolante ànd nag doon benn ndax yàlla ci mbooloo rek lay wàcc yërmande nit ñi buñ booloo rek yàlla wàcc ci yërmande waaye buñ tàggali ko rek yërmande du fa wàcc kon doomu aadama ngoogu nag doomu aadama nag yàlla nga ko bind ci toqantalu mëni yu mu nekk fa maanaam 270 jours ñaar téeméeri fan ak juróom-ñaar fukk muy 9 mois 5 jours su ma jumut am bu matee yeesut bu ëpp yeesut loolu lay doon 270 jours kooku yàlla teral na ko lool mu génn ko ci nag wal ko mu doon roow mu doon doomu aadama cëppeelu ci àdduna bi nag fas yéene dund nag doomu aadama warut a sàggane ak dundam léppam da ko war a jeexal ci jaamu yàlla ak lu ko amal njëriñ liggéey ngir man fee bàyyi dara ëllëg luñ ko xoolee xelam ne ca ka defal loola waaye dund doomu aadama bu perte dëgg mooy dund ba génn àdduna réalisé woo dara wala bàyyi woo fi dara ci luñ mën a wax wala bàyyiloo fi sa njaboot tamit luñ mën a wax wala sa njaboot gisuñ ci yow dara luñ mën a wax nit ki war naa fonk boppam fonk njabootam première fonk ñi mu war a àndal ak ay dëkkandoom wala suñ borom da koy suturaal àddunaam gën a mën a jëm ci kanam àllaaxiram tamit bu ñëwee mu gën ko dàqal ndax kat lépp lu waaye liggéey am àllaaxira fi nga ko liggéey ci àdduna kon nañ leen farlu gaaw liggéey nag yéen saa sam nag lam ñu wax rek boo ci jëlee rek si la soo rek mu baax imal li dunyaaka kaan naka temps yi si abadan na nga jëf ngir si àdduna ba mel ni da ngay continuer faaw ndax dund doo war na gàtt na daanaka juróom-ñetti fukki at kenn mënatu ko dund waaye lam waxee loolu nga jëfal ngir si àdduna ba mel ni da ngay dund continuer mooy boo ko mënee taxawal ay entreprise tabaxal kër yu baax taxawalal lu baax ci wàllu xam-xam nit ñi boo ko fi bàyyi nit ñi jëriñ ca ak leneen lu baax loo fi mën a bàyyi rek bu ndikkee mu di njëriñal doomu aadama yi mooy imal li dunyaaka kaan naka temps yi si abadan waaye ba lam ca tegaan mooy imal li aaxirataka wa innaka tamuutu xadan na nga jëf ngir sa àllaaxira ba mel ni da ngay faatu ëllëg kon farlu ci sa àllaaxira mooy nañ cee farlu mooy jaamu yàlla jàng alxuraan jàng xasida lépp loo dégg ñu lu baax nag gaawal def ko ndax kat ruumam buy dem day bette te kenn xamut fan lay demee kon gaawal ci la def lu baax jaamu yàlla naafila dimbali néew doole ya loo mën a def ci wàllu jaamu yàlla nga gaaw ci farlu ca kooku mooy imali dunyaaka
kam emal di axiratika annaka tamutu xadan. kon nag yéen waa Asrar TV yi ñoo leen siyaar foofu xam naa ne rek doy na sëkk ci li ñu mën a wax ci dundu doomu aadama na gaaw farlu rek waaye nag jël leen lim yi tey ma may leen ko muy lim yu am solo 111 lim boobu de ñu bari nga koy romb waaye de ku xamul la ci ne da nga ko jël nag ndax lasraar lépp siifur la te dafa doy waar da ngay dégg borom lasraar kat yi di wax 111 rek waaye duñ la leeral la ci nekk lépp 111 mooy xutbu 111 mooy kaafi 111 mooy misbaax 111 mooy muhammad waahidun 111 mooy laa ilaha illa huwa kon loolu rek boo ko yoree rek doy na àdduna sëkk. xutbu mooy bu mu la ko waxee mooy xutbu aqtaal awliya mooy waliyu xutbu bi xutbu moo leen di tiim mooy waliyu mat wu sëkk comme ni Sëñ Tuubaa meroon ci waliyu doon xutbu aqtaal awliya xutbu boobu boo ko jëlee 111 rek la lay jox boo koy liggéey yaa xam salaatu ala nabi yaa xam astaghfirullah moo xam yaa xam latif ci loo ko mën liggéey rek day ñëw mooy 111 boobu. bi ci toppaat mooy kaafi fekk mat na lépp fekgal la lépp kaafi mooy turu yàlla boobu moo xam da lay fekk lépp moom it 111 la boo koy liggéey ci sallallahu ala muhammadin baax na nga jublu ko ca boo koy liggéey ci latif boo koy liggéey ci istighfar baax na muy kaafi. misbaax xam ngeen ko mooy làmp luy leeral 111 la 111 boobu nag boo koy liggéey ci istighfar pour am leer baax na wala say bàkkaar set baax na wala salaatu ala nabi wala latif mooy misbaax 111 lu am solo la. Mohamed 92 la waahidun mooy mboolem mbindeef yi 19 la 19 plus 92 égale 111 kon Mohamed boo jëlee loolu rek moom it doy na lépp mbindeef yëpp da nga mucc ci moom te dañ la musal kon 111 la mbir mi 111 la de nga jëlaat laa ilaha illa huwa 111 la jëlal boobu lim 111 la kon 111 mi ngi noonu jox naa leen ko yéen lasaraarkat yi ak boolem ku dul lasaraarkat sax nag lasaraar nag man defaguma ko xam naa ni ma ko war a defee waaye bu ma jubloo rek ñu xam ne jublu naa ci waaye nag li ma am boole suñu bëri ak lasaraar mënta ànd ndax maa ngi ci marché bi daanaka 24 heures yëpp waaye jël leen loolu muy lim bu am solo 111 te yomb na def ko istighfar def ko salaatu ala nabi def ko sallallahu ala muhammadin loolu ko ci def rek mu ñëw kon ñëw leen di siyaar di leen ñaanal jàmm xam naa nag di ko sàkku ci yéen di leen gërëm nag ci mboolem fu waay mën a nekk ci soppe yi ak am di jàmm yi ak xarit yi ak dëkkandoo yi loolu rek mooy àdduna te àdduna amul solo lu yàggule nit ñi nañu defar xol yi bëggante soppante wóolante xol bu baaxee boroom du bañ kenn xol bu laabiree ma ne ku ma gis ngëneelu yàlla rek laay xool ci yow ma ne ku ma jàkkaar lool Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam laay xool ci yow man nag ku ma jàkkaarloo maa ngi xool ci yow wadxulu fi ibaadi wadxulu jannati maa ngi dugg ci biir jaamu yàlla yi te jaamu yàlla rek la te ku dugg ci biir jaamu yàlla yi rek yàlla dugal ci àjjanam ja kon nañ raxas xol yi yéen di wax na ci benn xadis inna fil jasadi mudxatan nekk na ci yaram aw suux isa salahul mudxatu salahul jasadu kulluhu suux woowee nag bu baaxee yaramu lépp baax wa isa fasadal mudxatu fasadul jasadu kulluhu suux woowee bu bonee tamit yaramu lépp bon waxiyal xalbu loolu nag moo di xol bu rafet ku ko yàlla defal na la ndimbal àdduna ak àllaaxira du lu yomb nag waaye bëggal ñu baax ñi rek boo leen bëggee rek topp seen mbir xañcu seen mbir bu yàggee sa xol boobu day fóot ba seet wicc mu leer nañ nga am dimbalal yàlla kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu